Mécène Global TV est plus qu'une simple chaîne de télévision. C'est une plateforme qui donne une voix aux populations du continent et de la diaspora. Notre mission, informer et divertir notre audience avec des programmes. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم طارئ يتشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعم التشفيع أجمع أكتع أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع فألقد عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينك تدمع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله Amadou Bangi ñew ak délégation bi mi andal lepp ndax lat ku ne xamna digëntém ak président Amadou Ba motax tay ñu ñew fekk ñu lew di koor bi dugg ci armée li fekk denc bi mais ñi ngi dem kër Mbaye Fall fi nga xamni fofu la wajuram nekkon lepp lu ci war Amadou Ba ak délégation bi taxaw inshallah bi ngone Amadou Ba dana jall ci bande doolu yalla dana jall ci may santat yalla julu ci yonent bi sant suñu ñaari wajur di santat serigne touba khadim rasoul bi nga xamne moy suñu wassal di nuyu serigne muntaha bu baakha baakha baax di nuyu aduna nuyu senegal di ñaaral kilifa dine kilifa ala yepp waaw waaw santat yalla rek santat yalla bu baakha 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 baax di santat yalla lepp dañ koy delo ci loxo yalla rek di ñaan mu gaaw jeex ci moom di ñaan way juróom bi gennaagu la yàlla xare ko àldinay firdaw si ndax ñun moom suñu xarit la suñu nit la suñu xarit la tey suñu xarit la suba suñu xarit la gannaaw suba suñu xarit la muy naaj suñu xarit la muy taw suñu xarit la ñuy dund suñu xarit la muy nekk ndax nit ku baax la nit koo xam ni la nit ku gore la lat jóg nit ku mën nitam nit ku bëgg doomu aadama nit ku am kóllëre nit ku fonk nit nit ku respecte doomu aadama nit ku yëg nit ba pare doon taalibe Serigne Touba Khadim Rasoul man lu ma ko jàpp 100 rek 99 yëpp lim doon taalibe Serigne Touba moo tax yàlla boole ñu ci kóllëre yàlla boole ñu ci mbaax yàlla boole ñu ci yiw ñuy ànd tey lii bu ko daladalee dama ciy nekk muy guddi dama ciy nekk muy taw dama ciy nekk muy naaj waaw man nag loolu laa xam fi mu ne nii moom ma nga fële waaye dina mel ni mi ngi fi ci lépp nag ci lépp lu muy def ci at waaw moom dafa gëm yàlla rajo maa ko njëkk a gis bi ma ko gisee man moom sax moom a soulagé man kooku dafa gëm yàlla kooku dafa gëm yàlla ba pare doon nitu diine te nitu diine nag bu fekkee yàlla daa fees sa xol moom dara du la jaaxal ndax da ngay xam ne lii yëpp ay mbir àddina la yoo xam ni lépp ay jeex waaw tax ndax fii dina ñëwaat bañ koy nettalee di ko ko nettali daan ko ba nga nekkee fële nangam ak nangam ngeen koy waxtaane waaw loolu nag sant yàlla rek sant yàlla tey ñu amati naqar sunu papa Kodde yàlla na ko yàlla yërëm mais di ko jaale Lat Diop ak Sidaat ak Marie Diop ak kull koo xamante ni sii rek yaa ngi bokk ci waa Njombeen tey bu nu àndee ñëw fii ci Tëngeej
ñun nek ci armée lu dangu ñu rob ko luñu def loolu ñaanal ko yalla suñu borom ba paré nak di wax di massaw Lat Diop surtout président Lat Diop ñu ko koy jalé bu baax ndax situation bi fim tollu ak nipa bi melone ci mom manam ko xamone digënté Lat Diop ak papam manam lu bu li amé yow sax da ngay am problème tout psychologique parce que li tax moy dafa takone papam bëggënté ak mom façon tiofel go xamanteni ci amna commencement mais amul yam kay liñu def dal moy ñaanal ko yalla suñu borom yalla xaaré ko aljana ba li nga xamanteni ci tay mom lañuy sentu ci mom suñu borom defal ko ko ci daraaje yoonentou bi adama ngoma nga ne ñu xam sa digënté lañ do ñu bëgg ci da wax ni ñaan gaddu rek ci mom waaw situation bi tamit liñ koy jundé ak ko fé waaw sant yalla rek diko jaal la djop ndax ñun li rek moñu war yalla nak bu soxla ñepp ñak ñu ngi ñaan suñu papa ji yalla yeureum ko yobbu ko aljana yi firdausi diko jaale la djop diko jaale geejeway mais diko jaal tamit senegal waaw mu tombe mom mu nek ci ay tolof tolof li dal ci kaw ndax yeen deugende ngeen ak mom ndax ñu ngoy dundé jamono ji waaw mais sant yalla rek xam ba mom yalla bu ñëwé ak liko neex da ngay nangu tay la djop xagn li mo neex yalla waye tay ku ñew fi rak magam ju bax ji sidat lepp lo xamni taxaway la taxawu nako ay nitam tamit ñepp ñew nañu kon dañ koy ñaan rek mom la djop famu nekk yalla genn ko fa papam ji yalla yeureum ko yobbu ko aljana firdausi jerejeuf